sama jabar dafa feebar je dis bien sama jabar dafa feebar fekk ma xëy liggéey mu téléphoné ma ne ma def feebar ma ne sama doom na jël oto bi dem jël ko yóbbu ko hôpital sama doom jël otom yóbbu ko hôpital bi mu demee ba egg hôpital sama doom boobu ñu téléphoné ko ne ko sama doom bu jigéen ne kër gi moom it biir bi day metti mu dem jëli ko andi ko hôpital biñ ma téléphoné wax ma ko man sama bopp ma jóge sama service ñëw hôpital bi ma ñëwee maa ngi fekk sama jabar ñu ngi ko tëral di ko perfuser ma fekk sama doom mi ngi toog infirmière bi di ko contrôler ci laa egsi bi ma egsee ba dugg laajte ba ñu xam pare ñu commencé bind leen garab yeeg yooyu yëpp laa dugg première chose bi médecin bi njëkk def mooy bi ma nee salaamaaleykum rek daf ma dàq c'était le premier jour. médecin bi xam ne moo doon traité sa jabar ak sa doom wala sa doom kese. ak ñoom ñaar ñëpp moo leen traité. ñoom ñaar ñëpp moo leen traité. génn fii naa nga war a fi dugg ma ne ko hey attention parce que kii sama jabar la kii sama doom la laa nag ci la xaw a noppi. daal di bàyyi. bon daal di bàyyi bi mu paree ci loolu mu bindal leen rendez-vous le dimanche à 19h. mu leen bindal leen rendez-vous le dimanche à 19h man ayewu ma foofu. bi ma ayee sama kër ñaari bi ma toogee ba ngoon ma ne sama jabar léegi dem leen man après dinaa leen téléphoné sama doom fekk mu demoon voyage nekku fi mais seen benn cousin moo jël oto bi dem yóbbu yaayam ak xale bi. biñ demee ba egsi yaay ji la njëkk médecin bi yaay ji la njëkkaat consulté. yaay ji def fa sax lu ma 10 minutes mu génn te bi ñuy dem xale bi tane na mais yaay ji moo feebaraat. xale bi yaay ji def fa 10 minutes mu génn yaay ji génnee après mu oo xale bi. sa doom mën nañ xam la moo ko daloon bu muy dem foofu di faj bi. affaire yu jigéen parce que dafa doon nee na da doon indisposé biir bi metti. règle douloureuse biir bi metti. léegi nag bon comme yaayam dem na hôpital xale yu góor rek dafa ne xamuñu dem ñu téléphoné ko bi ñu ko téléphoné léegi moom mu dem jëli ko yóbbu ko hôpital. ça s'est passé comme ça. léegi bi mu leen joxaatee rendez-vous le dimanche bi à 19h. waaw le dimanche 31. premier bi c'était le mardi 26 mooy première consultation boobu la xale yi demoon boobu la yaay ji ak doom ji demoon mu jox leen rendez-vous le dimanche 31 bi ñu demee le dimanche 31 léegi nag ci la oo yaay ji mu xool ko ba pare yaay ji génn. mu oo doom ji dugg pendant 1h30 mu fa nekk ak moom. comme man ci biir waaw neen day consulter comme yaay ji comme man aussi man sama famille bu ma bougé boo leen wane ginnaaw à chaque minute damay jël sama téléphone damay oote à tout moment maa ngi oo yaay ji. mu ne ma dugg na mais man maa ngi bëgg jaax ndax fa yàgg ci biir ma ne ko ma d'accord ma coupé toogaat lu mat 15 minutes oowaat ko mu ne ma ba léegi génnul. mais man fi mu nekk xamatu mu may def ba un certain temps mu médecin bi génn mu ne ko mais yow sama doom lu muy def ci biir boobu ba léegi xanaa yow sama doom pare ko ci moom mu ne ko non pare gu ma parce que fa am ñeneen ñoo xam ñoom laay xool ndekete salle bi benn paa moom la nekkoon te salle bi ci ginnaaw la nekkoon. te xale bi nee na bi mu waxee loolu ba duggaat ci biir dafa ñëw génnee paa boobu ci biti ak ko doon accompagné génne leen ci biti waaw te jax bunt bi ñëw fekkaat ko foofu ci biir def ko li mu koy def egg ci kawam. te foofu noonu ci biir salle bi foofu. ci biir salle loolu la dafa egg ci kawam foofu ci biir salle. si temps bi ñu fi def noonu yëpp kon mu jot a yegg ci kawam. egg ci kawam. léegi nag pour conclure parce que bon comme affaire dafa nekk en justice am na yoo xam ne bon mënuma ci wax. yéen après dem ngeen ci médecin ba mu confirmer ne yegg nañ ci kawam. dama ni waa hôpital Youssou Mbargane daal d'après ni ñu waxee ak man bu fekkee delluwuñu ginnaaw man dama leen di féliciter ñoom ñëpp. en commençant ci gynécologue bi en commençant ak le chef de service d'urgence. parce que vraiment man li ñu wax motivé na ma. am na loo xam ne mënu ko ma ko wax fii yëpp mais li ñu wax man motivé na ma. te biñ ma joxee aussi certificat médical bi ma yóbbu ko bon enveloppe lañ ko def bind ko adressé ko commissaire bi biñ demee ba commissaire def enquête tamit lañ ma wax foofu tamit dal na sama xel te xam naa ni moom moo yegg ci kawam. loolu après yow sa doom jot nga wax ak moom mu ne la diw moo yegg ci kawam. ci kawam wax naa ak moom mu ne diw moo yegg sama kaw. te ñoom tam hôpital bi biñ defee constat bi tamit xam nañ ni loolu moo am parce que loolu lañ bind ci kayit bi. li may wax créé wu ma ko de su ngeen fi jógee bu yeboo ngeen dem hôpital Youssou Mbargane ngeen dem laajte ji ñoom danañ leen renseigner. sa doom bi ñaataat la am. 17 ans. 17 ans la am. le 17 je crois février je ne me trompe plus. 17 ans daal non 17 mars. le 17 mars 2003 donc elle a tout juste 17 ans. 17 ans la am. waaw 17 ans. moom nee nañ pour la première fois kooku yegg ci kaw. c'est la première fois. man sama kër maa mbay sama kër kenn du génn laa jël kii sama kër kenn du génn samay doom yëpp laa may ñu sëy moom rek moo ci des.
man ay doxaanatu ñëw dugg sama kër di génn sax dama ko bëggul ñi sama ko ñëpp xamee nañu woon wax bu bëgguma ko. waaw parce que dañu dafa permis dafa non c'est pas ça parce que gis nga problème mu àdduna fi mu nekk dafa doy waar. xale yi boo leen sàmmul yaroo leen joxe teeloo leen joxe ñu sëy mais yaa am problème te cas yu mel rek laay daw. moo tax samay doom peut-être sax ay bi ma leen di may du ñu mag boobu mais ñoom ñëpp may naan bañ sëy. médecin bi moom weddiwul. voilà confrontation amagul. confrontation am na ba pare. kon ñu ngi si enquête bi. confrontation am na ba pare déféré nañ ko. déféré nañ ko parce que li confrontation bi li ñu ci wax bon mënu ko ma ko wax ci presse bi daal. ndax damay bañ bon ci si man. daal sama kaw wax ma lii wala. parce que ñu ngi si enquête. waaw mais confrontation bi moom. am na te commissaire bi ñu confronté moom xam na la ca nekk xam na la mu wax ak la kii wax. diggante bi amul kenn ñenn ñu fi ñëw mbokk yi di def ay médiation et tout ça. gisuma kenn dem naa police bi ñu def confrontation ba génn gisuma benn mbokkam. te yow pare pour def ay médiation parce que li mu def dafa rëy. ah non médiation moom bu amee nii mais kon fan lañ jëm. fan lañ jëm xale yi kan moo leen protéger fan lañ jëm. parce que dañuy nemmeeku ay famille yu bari bu fa amee ay nëpp lay ne. mais tout récemment amuloon cas Tambacounda kooku fu mu mujjee. dégg nga fi yeneen cas mais lii bu continuer fan lañ jëm. ah. xale bu jigéen bi instant bi loolu xam naa da ko traumatisé. si da ko traumatisé parce que fi mu nekk moom bon danaa ko xool bien bon xam naa nekkul daal. nekkul te yaay ji fi mu nekk feebar dafa gën a yokku. yaay ji tëdd kër léegi la ko bàyyi kër feebar bi dafa gën a yokku. ndax cas bi dafa gën a yokku parce que munoo gën a garaaw mooy booy bi nee nañ le médecin là nee nañ keroog mooy premier jour de garde ci hôpital bi le mardi 26. moom doon doog a ñëw ci hôpital bi. waaw le mardi 26 mooy premier jour de garde ci hôpital bi le mardi 31 boobu le dimanche 31 boobu moo nekkoon deuxième jour de garde ci la def loolu. xale bi médecin bi dañ 3 jours de garde la amagum ci hôpital bi. 3 jours de garde waaw la amagum ci hôpital bi parce que affaire VIH boobu ma déggoon fa amoon contamination ay médecins yu sumbargaan moo tax ñu andi leen fa ñoom. booy bi jeexalagul sax école médecine. affaire corona bi moo tax. waaw affaire corona bi moo tax ñu andi leen fa. il a fait ça xale la. c'est un gosse xale la. c'est un gosse xale la. ok nii daal la demee. nii lay demee. merci beaucoup.